alxuraan karim yow sa bëri yi dafa baax wuyu leen ma gars yi soxna Aida bii li muy jaay doy jaaxal de léegi kon soxna Aida kon pommade bi moo gën a baax bitel bi non non butéel bi day faj jabet waaw day faj jabet day faj ballonnement waaw day faj prostate ak début prostate ak infection waaw ak ndiglu waaw ak ngay toog di ngelawal di géex di ngelawal da koy faj ngelawal waaw di ngelawal waaw léegi soxna Aida yow pommade bi ñaata lay jar non pommade bi moom xam nga soxna Aida son bi waaw amuñu lu leen faj pommade bi dama ci def yërmande bouteille bi dama ci def yërmande parce que di nga gis ku bëgg a faju déglu publicité ñëw ci sa kër bu ñëwee nag il faut nga dawal ci yërmande ndax man yaay Fall la waaw dégg ngeen loolu soxna Aida képp ku soxla ci pommade bi dégg ngeen wax ne leen soxna Aida leeralal gars yi ne leen da ngay yokk waaye doo wàññi dafa war a leer de soxna Aida yaa may dégg waaw maa ngi lay dégg leeralal leen ko gars yi nga war a leeral ne leen yow da ngay yokk waaye doo wàññi mu leer si ñoom kuy jënd nga xam ñaata ngay jël non du ma wàññi de waaw dégg nga waaw loolu ndax am na ñu dof ba dal cee jël kat non yenn saa nga gis sax ku ne jaay ma 10 waaw yenn saa nga gis ku jënd ñaar sax dem indiwaat beneen bi ne ma meer doy na mais soxna Aida gars yi loolu da leen a war a leer de dégg ngeen sama yaay li mu wax deena du wàññi wax na lu leer nag bu kenn dem ci tere yi daan kii Adamo feebar bi dafa bari àdduna wërngal képp la am na sëy yoo xam ne tey ñi ngi am problème ñu tas te xamuñu lu tas sëy bi parce que kenn mënut a wax li tas sëy bi mais man su ma dee wax borom nopp garmi yi ñoo tax may wax ñi nga xam ne gis nga koo ci gis muy kaas wala muy def nii imaginer ne bëgg na ci pommade bi mënu cee am parce que pommade bi ànd naa ak sutura parce que jaay naa ko lu ëpp 5 ans wala 10 ans yoo xamante ne ni li ma ci jaay wër na àdduna am nañu jabetoon faju nañu am nañu feebaroon am problème bi tànk bu ñuy ñëw sama kër dañ leen di wàcce ci oto mais buñ ko naanee bu ñuy jënd siwaat beneen bouteille bi ndax 2 bouteilles mooy traitement bi wër na àdduna ñi koy seetaan mën nañu xam yëpp àdduna moom wërngal képp amatul koo xam ne ràññewoo butéelu soxna Aida wala ñàkk koo ràññe moo tax amul place njaay mu lamb la ñuy jaay waaw maire bi ñëw na wutal ko place wala wutal ko liggéey mais njaay mi ci sama biir kër laa koy jaay waaw mi ngi nii soxna Aida TikTok Galsen moo lay nuyu leen maa ngi leen di ziar bu wér waaye di leen màggal mi ngi lay ziar di la nuyu merci liggéey am na solo si dëkk bi de vraiment dégg nga nee na sa liggéey am na solo ndaw yi li waaw ok waaw baax na ok soxna Aida continuer waaw liggéey bi waaw depuis ku xam soxna Aida xam ko ak publicité pommade ku xam soxna Aida xam ko ak benn caractère ak benn aal parce que dama baax na trop mais bu liggéey jotee dañuy liggéey waaw soxna Aida soo bee coupé xam nga waaw nit ñi man Sénégal yëpp samay doom lañ man Sénégal sama Sénégal la maa ko moom koo xam ne bu Sénégal taxawee nga génn ay millions def ko ci Sénégal bu bu tam xarit jotee nga génn ay millions def ko ci Sénégal bu Sénégal lu ne ci Sénégal rek soxna Aida taxaw na comme en tant que sénégalais moo tax am na yenn détails yoo xam ne sénégalais bu demee ba di ko détail war nga xam ne yow da ngay wax sa bopp tontuwaat sa bopp parce que man ak soxna Aida awma ay caaxaan ci lenn parce que li may def dafa wóor fi ma ko teg dafa leer man ñaanuma Sénégal dara lu ma war a am Serigne Touba defal na ma ko lu ma war a am Serigne Saliou defal na ma ko gars yi kër yi ci soxna Aida ràññe naa Sénégal mennum soxna Aida Adamo mooy génn Sénégal lu ñëwagul lu des 1 an wala lu war a am 2021 suñu borom man la ko may man bi ma juddoo imam bi daf ma faa teg daw de man bi ma juddoo dama ànd ak bur wi imam bi ma doon tudd daf ma faa teg daw
waaw avion yee daanu man damaa judd indaale jàngiwu ma defuma dara damaa indaale li may indaale man su ma la mais soxna Aida nag man war nga maa seetal nag de non yow seetal naa la bu yàgg Adamo ah waaw ah kon de war nga maa wax samay kii temps yi moom xam nga weeru safar jot na te yaa ngi safar yow yaa ngi safar waaw safar gi moom ñu ngi yaa ngi safar parce que li nga def ci weer yi yëpp safar la waaw li nga defal Fambaye li nga defal Baye Fall loolu safar gënu koo rëy am na yeneen waaw ak yeneen lu ñu yëg ak lu ñu Fambaye yëg dafa kontaan de dafa kontaan mère Fambaye xaaral Fambaye dafa kontaan xaaral wuy ma déglul Fambaye li mu wax déglul Fambaye li mu wax xaama tegal la ko Fambaye li mu wax